asalaamaaleykum mbokku Sénégal tey nag ñu ñëw dëkk boo xamante ni symbole la ci Sénégal waaye ci Afrique yëpp muy Ngaye ginnaaw bi ñu defee un peu le département teerale si fii fas yéene defe fii suñu communication li tax ñu tànn fii nag mooy ñun dañu nekk ay militants de l'artisanat lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko ci mu war ko porter comme enjeu dinañ ko mën a saafara. boo xoolee ni nga xamante noonu lañ leen soofantale ba ci budget bu Sénégal jamono bu ci nekk la ñuy wax ne moom lañ leen di jox day néew te la muy néew liñ ciy jot moo ko gën a néew. ndax li ñu soxla dëgg ñoom pour ñu mën a am une vraie industrie loolu lañ leen defagul mooy ay tanneries yu moderne yu mën a def production de masse yoo xamante ni ñoom dina leen permettre li ñu bëgg a def yëpp ñu def ko ndaxte liggéey bu am solo la ñuy def di góorgóorlu ci formation di góorgóorlu ci chômage bi kon nag jot na sëkk état du Sénégal xam li mu am xam ne it tey ni ñuy nawee yeneen marque feneen ci àdduna bi ñoom tey jii noonu lañ leen war a nawee noonu lañ leen war a fonkee moo tax président de la République suñu ko suñu borom defee ci ndimbalu sénégalais yi dinañ taxaw ci seen wet jëmmal ko ndax jëmmal artisanat mooy jëmmal formation mooy xeex chômage mooy xeex ndóol mooy xeex ñàkk mooy xeex émigration clandestine tey nag Pape Djibril Fall aussi ñëw foo xamante ni fu mu miin la tooguma ba nekk candidat à la présidentielle ne naa dem Ngaye def ni politiciens yi di def fii yàgg naa fi ñëw yàgg naa waxtaan ak ñoom yàgg naa diisoo ak ñoom xam seen ni jafe-jafe yemuma sax ci di ñëw Ngaye rek waaye ba ay Kuré Dior ak yëpp dama fay dem ñu nekk fii à quelques kilomètres de Ngaye mu nekk dëkk yoo xamante ni tamit lii nga xamante ni moom mooy defar dàll defar sac defar yooyu yëpp nga xamante ni tey ji nit ki daf koy soxla loolu moom mooy seen liggéey te boo fa demee tey daanaka waxuma la sax seen métier valoriser wuñ ko mais infrastructure yoo xamante ni sax de qualité yu fa mën a yóbbu nit ñi daanaka amul hôpital Kuré Dior boobu may tudd amul tali te noonu la dalee village yi nga xamante ni yëpp ñoom ñooy environnement te nga gis potentialité bi nekk fii ak richesse bi nekk fii kon jàpp nañ ne bu ñu taxawalee li nga xamante ni moom mooy artisanat ba mu am solo Ngaye dina nekk dëkk boo xam symbole bu mag lay doon boo xamante ni jàpp naa ne li ñu bëgg ci Sénégal muy un développement économique et social harmonieux dina ko mën a def. artisanat tey occuper une très bonne place ci sunu programme bi nga xamante ni duñ ne moo fi gën waaye ci gën la bokk. kon maa ngi sant bu baax bépp cordonnier bu nekk fii ci Ngaye ak nekk ci barab yu fasantikoo ci biir Sénégal di bàyyi xel bu baax waa Médina di gërëm bu baax tamit doomu Ngaye yëpp ci nit ñu gungee Sénégal jot nañu teg ko ci ay loxo yu sell jot nañu teg ko ci loxo yoo xamante ni mësta luubal xaalisu Sénégal mësta sàcc tamit suufu Sénégal jikko yu sell yoo xamante ni dinañ mën a permettre Sénégal aujourd'hui mu jouer son vrai rôle dans le concert des nations waaye nag xel mën naa dal ndax yaakaar judduwaat na réew mi dinañ ci jot te dinañ ko soppi ànd ci ak doomu Sénégal yi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant jërë ngeen jëf. Pape Djibril Fall yaay dundalaat yaakaaru mag ñi waaw yaay sunu yaakaar sunu